ko yëkkati moom ñu yëkkati moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong mooy day mel day tàmbali ay yoxo nga xam ni ay yoxo rek ngay dégg Musa wax way sidni ulo mansa udal wasiqamatan bi rabbi ya rabbi tawil budi wal khulba ma ngi soog a léegi nag xeeti jàngin yooyu ñoom niñ mën a fexe ba indi ko ci waaw te it am na it daaj ba xorom la fii mu ne ndax wasini ulo man sa uda wasi xamatan bi rabbi ya rabbi dawil budi wal khurba wabli bikastixnam anil xalqi xahtiman liman joduhu xata jalal wabla munsabab habibi anisi fi ihrabi wa turbati shafi xadan man يلاخي عدة الباب حبيبي أنيسي في رهبي وتربتي في غدا يوم يلاخي عدة الباب عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب أوين دخسبان إلهي أحيي كل لو وكفني الأسى به وكفني الأحداء والنار وسبا يوني أمنا إلهي أحيي كل لو وكفني الذنب وكفني الأعداء والنار nga xam إلى ذنبي وكفني الأعداء awana loolu moom suñu damloo ci jëbam moo ko wax tey léegi capturé lii nii lu gën xam naa fini la saybi wa fini la da awana wa sabab wa khudni li ahli say liman xaay nubi wadaban xini yebli tawal xaara wa sambab laka shukru wa ridwa nu minni wa shaydi raxibun atidun fil jazirati ma yumba xeetu ak xeetu jàngin yooyu la amee tey xam naa nga xanaa yéen daal lii daal moom xam naa bu dee am na ku capturé lii ne après na ma ko yónnee rek yàlla am na ca mag ña di fi mu ne ma nga foofa de waaw yëkkati moom ñu yëkkati moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu
moom laa suuf